mooy li ñuy def ba léegi rek yaakaar ne yàq ma tax na ma noppi c'est-à-dire xamuñu ko. kenn rawul yow bésu homosexuel yi nga doon feetu de jour boobu. c'est des faits qui sont là nit ñi gis ko. non Baye Cheikh gisoo vidéo bi. t'as vu que benn seconde. Ahmed Ndoye kuy wër di wax nga rek. non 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 Ahmed Ahmed kuy wër di wax nga rek. kuy wër di wax. am gars yi maa leen di jaar bu baax a baax Ahmed Ndoye la ñuy dem déglu ji ak Pape Cheikh Diallo émission bu neex bu doy waar gars yi ñu seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. war a leer et qu'on tourne la page. ah yow mii li xew 2021 yow li xew 2021 yow tuddoon nañ la fi ci coowal homosexualité. yaa dugg ci yëf yi homosexualité. non dama ne ñu criminaliser ko. man loolu yow tooñu yow sax tuddoon nañ la ci. waa déglu loo jotee woon ak limoon nañ la ci. non xaaral ma wax la mooy li ñuy def ba léegi rek yaakaar ne yàq ma tax na ma noppi c'est-à-dire xamuñu ko. kenn rawul yow bésu homosexuel yi nga doon feetu de jour boobu. non loolu lañ la gëmloo. c'est ce qui est malheureux au Sénégal. non man sénégalais yi laa bëgg di comprendre rek. mais c'est des faits qui sont là nit ñi gis ko. non Baye Cheikh gisoo vidéo bi. t'as vu que benn seconde. c'est une vidéo de plus de 3 minutes maa ko dugal samay réseau tu penses que man yëpp naa Anna Mbengue dem ci manifestation góor jigéen posté ko sama page man. mais qu'est-ce qui s'est passé war a duggaat Sébikotane. pourquoi tu as posté ça. c'était les couleurs de la paix buy am États-Unis ñu xam foofu noonu fi ma nekkoon. Santa Ana kii daal daa bëgg a wax yow daal Ahmed Ndoye kuy wër di wax nga rek. non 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 Ahmed kuy wër di wax nga rek. kuy wër di wax nga rek. faut pas jouer avec ça faut pas jouer avec ça. man je ne joue pas magum jëm. non faut pas jouer avec ça xam nga lu tax man xaw ma nu ñu jouer. c'est tellement désolant que nit ñi bëgg jóg yàq ay nit parce que bokkuñu gis-gis. dund nga ko dund naa ko keneen ak keneen dund nañ ko. c'est ce que j'ai dit tout de suite pourquoi yéen débat politique bi du ngeen koy mën ci débat politique ngeen bëgg ci dugal ay vie privée. seetaan ngeen première partie boo pare léegi dañuy dem seetaani deuxième partie bi nga xam ne moom lay wax biñ ko arrêté gaa ñu dem seetaani li des ci vidéo bi après ñëwaat léegi bu leen fàtte abonné di like di partage vidéo bi gars yi ñu dem seetaani deuxième partie bi. xaw ma brigade des recherches ay ponkal ñëw. bi nga génnee. bi ma génnee. yow ak ñoom Cheikh Yérim Seck nekkoon conférence de presse ma dugal ma ci oto bi ñuy dem ci oto bi maa ngi leen di wax mais yéen même bu ngeen ma woowoon nii laaj ma xaalisu carburant bu ma koy rey man maa koy fay ñu dem état bi bañ a yàq xaalisam pour man ma ñëw wuyu si leen parce que psychologiquement à tort ou à raison Baye Cheikh dama lay wax à tort ou à raison j'étais prêt pour dem kaso quelle que soit heure bi quelle que soit minute bi quel que soit fu ñu may yóbbu. pourquoi moi je vous entends je suis pas du ma politique. lan moo tax ngeen bëgg kaso aussi parce que seen discours yëpp kaso da ci. non du bëgg kaso justement lii problème bi mooy pourquoi ba tey jii en 2024 Pastef yor nguur gi nit ñi di opposé wu Pastef jàpp ne dañuy dem kaso. foofu la problème bi du bëgg a dem kaso de. non li ma la bëgg a expliquer parce que dañ ñu tàmmal ne. nguur gu fi manti nekk soo ko opposé woo kaso mën na la cee fekk. loolu yoonu Pastef nekku ci. déggoo li ma wax Baye Cheikh déglu ma dama la bëgg a xamal ne. bu fekkee 1960 ba léegi. booy opposé wu rek sa xel day dem ne mën nga dem kaso. ñu àndoon ak Pastef di xeex loolu pour mu jeex fi. ba Pastef toog ñuy continuer ay nit di jàpp ne mën nañ dem kaso. du dem wax dem kaso bi mooy problème bi. mooy Pastef nekk fi nit yi mën a dem kaso loolooy problème. waaye Pastef yoonam nekkul ci seen i xalaat ak seen i kaddu yéenay wax naan kaso damay dem kaso. xam naa dinaa dem kaso. parce que nguur yi Afrique noonu la ñuy doxale boo d'accordul ak ñoom. oui mais après Ahmed que muy Pastef que muy APR que muy Sébi laa dëkk que muy Liberté 6 laa dëkk. ku newul ci yoon nekkoo ci yoon. d'accord c'est-à-dire aujourd'hui Pastef a beau promettre leen que arrestation tout ça yi dafay arrêter ak yu mel noonu bu ngeen defee naka su dul noonu da ngeen di dem kaso nul n'est au-dessus de la loi que ça soit très clair. d'accord donc faut pas ñu ancrer. oui xëj na dina wàññeeku parce que Ousmane Sonko moo toog parce que Ousmane Sonko ñi ko ñu bari di waxee subir na injustice dem na kaso xam na li nekk ci injustice oui waaye du tere ku tooñ dem tëddi. ku newul ci yoon nekkoo ci yoon. Coro man li ma bëgg. yow da nga nit dal na ci sa oto gaañu na def nga li ci war oui tu n'avais pas ton permis ci jamono boobu oui mais tu as remis une attestation boo xamante ne baaxul. c'est ça la réalité. bi nga demee procès on nous a dit attestation bi baaxul. ñu woo policier bi la jox attestation bi c'était une attestation de complaisance. luy complaisance. yaa ma neex. ah bon. loolu la ñu wax ñun loolu la ñu am comme information Ahmed. d'accord loolu nga am comme information. léegi yow wax ñu lan mooy la vraie après procès bi loo dégg. luñ dégg après procès li ngay wax nii moom nga am comme information. mais après procès bi loo dégg. lan lañ dégg xam nga Coro. que sa permis dañ ko supprimer ci système bi. non xam nga Coro. yooyu waxi politique la. non Coro. Coro 24 heures avant
Cheikh Yérim Seck li mu dégg ba mu jaraloon ko muy aalu soo ko déggoon yow di nga ñëw aalu li mu découvrir ci cas bi am ci sama accident bi yëpp soo ko déggoon di nga aalu pour commencer bu fekkee yoon rek la ñuy daw. man de Cheikh Yérim je l'aime beaucoup sama mag la sama xarit la. mais ki ma mbëkk Baye Cheikh amul dara amul assurance amul permis Jakarta bi amul kayit lu tax jàpp ñu ko. waaw mais yow Ahmed nga tudd sant. Jakarta maa ni amuñu kayit ba pare yow non Ahmed doy nga mais xanaa waxuñu dëkk yoon moo ma mbëkk maa ngi moom ñoo def accident man yor naa assurance wane naa attestation bu am permis joxe naa carte grise man ñu jàpp ma ki ma mbëkk yorul dara kenn jàpp ko ba fi may wax ak yow. waaw yow mi boot sa micro. waaw lu tax loolu Ousmane Sonko nekkuñ ci da ngay fexe nekk ci yoon Ahmed. non mais ba léegi nii yéen c'est que pour ñu wax ma ne nekkuma ci yoon nañ ma ko prouver. yow Sidi Diop nga rek. Sidi Diop de. Sidi ba mu demee nee na maa juum maa ngi jéggalu mais kii dafa bañ. ba biñ may libéré damaa bañ. te ba fii may wax ak yow ñi mënuñu wax te loolu lañ bëggoon. mais dem nañ ba man ma nekk ci cas bi ay nit ñëw naan ma avoué rek mu jeex. waaw mais avoué mooy wax dëgg gi. non mais dëgg gi laa leen wax Baye Cheikh. ana kayit bi indaale nga ko ma vérifier. non indaale wu ma ko lu ma koy vérifier non parce que fii moom laa la bëgg a wax non mais attestation bi dugal nañ ko ci réseaux sociaux yi Baye Cheikh man aw ma tampon police aw ma signature police. ci attestation bi. moo tax bi ñu ñëwee avocat yi ne leen faux et usage de faux mënoo leen ko topp parce que réewul attestation bi tampon police moo ci ne nangu ngeen ko prolongation bi nekk ci attestation bi jusqu'au 30 octobre nangu ngeen ko mais comment se fait-il ngeen bëgg ko topp faux et usage de faux. mais nee na numéro permis bi. moom moo ko yow. justement genre permis bi numéro bañ ca def day mel ni ñu jël yow sa numéro permis def ci turu Ameth Ndoye moom. waaw bu ñu lay attesté kuy remplir. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm tey Ameth Ndoye leen indiloon léegi ngeen question yi nga xam ne Pape Cheikh Diallo posé na ko. sama gars yi abonné leen di liker di partager vidéo bi Pape Cheikh Diallo nag dafa woo ko fi nga xam ne mooy xasan quoi. est-ce que dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax Ameth Ndoye ci première partie bi déglu ngeen ko bu baax a baax affaire góor jigéen yi nga xam ne foofu la Ameth Ndoye demoon naan day feetu góor jigéen nee na moom comprendre wul woon dara quoi nee na moom xamul woon sax ni gars yi dañuy feetu affaire góor jigéen waaw mooy loolu ñëpp a gis nañ vidéo bi nee na moom yabul jabaram yab boo xam ne day dem feete foofu affaire góor jigéen yi ba pare dem gàllem fekk foofu jabaram nee na yabeewul noonu jabaram ji quoi moom ci ay waxam loolu la wax. Pape Cheikh Diallo ne ko yow lii nga def ko quoi lii fee la quoi nekkul loo xam ne dañ koy nettali nii rek sans gis sans dara fee la quoi loo xam ne gars yi dañu teg seen bët mu sol yëre boo xam ne drapeau góor jigéen moo ne si ginnaaw di manifester wu ànd ak gars yi di yooxu di jubilé kontaan comme ñoom ñëpp comme góor jigéen yëpp nuñ ko doon defee moom mu nekk seen biir di jubilé bu pare ñu wax mu ñëw fii naan affaire bi drapeau de la paix la xaw ma nu mu ko tuddee noonu bu pare non moo tax merci Pape Cheikh Diallo li nga def noonu am na solo trop ndax nit bu nekkul si dëgg danga koy xamal ne yow nekkoo si dëggu quoi li nga nekk nii du dëgg Pape Cheikh Diallo rôle bi nga joué noonu neex na ma trop. ñu dem ci deuxième partie bi Coro daf ko laal dëggantaan Coro mayu ko dara ci émission bi sax mayu ko dara wax na ko ay dëggam yu wér péng yoo xam ne ñun ñii ñëpp buñ jàkkaarloo woon ak ñoom loolu lañ koy laaj quoi loolu lañ koy laaj moom tooñ na quoi tooñ na yoon. moom mbëkkante naa nit xaw ma moo ko mbëkk xaw ma booy bee ko mbëkk moom amul benn lay boo xam ne moo ngi koy wax de lu dul borom Jakarta bi amul benn kayit moto bi amul assurance amul carte grise moom nee na borom moto bi sax amul permis lu tax jàpp ñu borom moto bi ñu dem di ko jàpp quoi moom te nee na moto bee ko mbëkk moom lu muy wax est-ce que yéenoon na maanaam borom moto bi yow da ngeen daw ba daje xaw ma da ngeen daw bu mbëkk la moom dana si daanu moom am ci accident bu métti damm si. ñu war ko yóbbu hôpital quoi yow nga war ko jàppale bu baax a baax yow ñu war la téye yow sax amoo woon permis attestation bi nga yor baaxul yow ñu war a kaas loolu yow nga ne lan moo tax yow ñu jàpp la bu pare jàpp ñu borom moto bi ñu bàyyi borom moto bi mu dem quoi après yow ñu jàpp la mais Ameth Ndoye yow yaay kan quoi yow nga bëgg a nekk si dëkk bi lu la neex def lu la neex wax après boo tooñee ñu bàyyi la noonu. même leeralul ci affaire permis bi ba léegi gars yi dañ siy wax muy jéem a daw deuxième affaire permis bi Ameth Ndoye xóotalu si muy laaj signature bi fan la jógee Ameth Ndoye waxuñu ne affaire bi deal bi yow kese la de waxuñu ne affaire bi yow kese la mais yow ak police bi la bindal li nga xam ne mooy attestation bi yéen ñaar yéen a bokk seen deal ko ba pare waaw yow man bokkuma si moo gën ma du man kese loolu la quoi Ameth Ndoye nag moom. man chaque jour loolu lay taxawee quoi lu tax ñu jàpp lu tax ñu def lii defuñu lee
lu tax ñu jàpp ma jàpp ñu kee lu tax kee saaga jàpp ñu ko man ma wax ñu jàpp moom loolu kese lay wax quoi moom loolu la am lu mu lay quoi moom daal du man kese lay wax man bokkuma si nag Ameth Ndoye man bokkuma si moo gën quoi man bokkuma si moo gën yow def nga sa délit bu mag di dawal yoroo permis yor faux attestation Ameth Ndoye loolu nga def waaw attestation boobu noonu valableul quoi même bu valable nii si ay kayit mais valableul quoi ndax nekkul sa tur yow ak police bi nga xam ne moo la bindal attestation bi yëpp xam na police xaw ma police bi nag lu mu mujjee ndax jàpp nañ ko wala jàpp ñu ko mais yéen ñaar ñëpp lañ waroon boole tëj fàtte leen ci kaso bi quoi sa génn bi dafa teel dañ lay toppee ñaari affaire yoo xam ne yow dañ si taxe quoi yow mbëkkante nga ak nit loolu sax garaawul quoi sopp la nekkul loo xam ne yaa ko tey mais yow yaa ngi dawal yoroo permis loolu rek bu ñu la ci jàppee war nañ laa téye teg ci nangu yow sax yaa ko sàkku ñu bindal la attestation boo xam ne baaxul même signature bi fekkee signature police original bi tamit yow leer na la yow yoroo permis boo yorul permis bu ñu lay bindal attestation ci ban tur lañ koy def yow li nga tooñ dafa bëri yow affaire u ger nga def foofu noonu xam naa police bi dañ ko ger mu defal la attestation boo xam ne tampon police moo ci nekk original bi lay doon yéen ñaar ñëpp wàcc ngeen yoon dawal yoroo permis nangu ñu lay dox attestation boo xam ne kiiwul defuñ ko sa tur sa permis ñaar yooyu nga def yëpp mënoon nañ la ci tëj waa yow fàttala si kaso bi yow nag génn bi nga génn nii yow dangay génn di ndamu ka naan man duma ragal liñ ma wax loo wax liñ ma bëggoon ma wax waxuma ko liñ ma bëggoon ma defuma ko waa Pastef yi nii gars yi Ameth Ndoye gars yi bu leen dawal yërmande ak genre nit ñii nii bu leen mos a dawal yërmande ak genre nit ñii nii ñoo xam ne bëgguñu jàmm quoi bëgguñu dëkk bi di dox ci jàmm quoi ñoom buñ defee faute tuuti nañ leen won seen doole nañ leen won ne yéen nekkoo leen dara ci biir dëkk bi quoi bëgg di ruube chaque jour ngeen génn di dal ci kaw nit ñu baax ñi te boo tooñee bëgg ñu baal la buñ la baalee nga génn di waxaat loo xam ne yenewul maana man mer naa trop quoi Ameth Ndoye génnam bi mu génn nii warul woon génn léegi quoi warul woon génn donte yéenewuma kenn kaso nag mais yenn yi reewande la billaay yenn yi reewande la ñoo ngi lay xaar si biti nag ñëwaat nga yaa ngi takkati rajo yi di wax ñoo ngi lay xaar Ameth Ndoye ñoo ngi lay xaar bu baax a baax waaw yàlla bi fi nekkoon moom démb moom fi ba tey suba tamit fi lay continuer di nekk tooñ baaxul Ameth Ndoye bàyyil tooñ bàyyil doomu jàmbur yi ngay toppee nga leen mbooro torop instant bii nii Ameth Ndoye dëkk bi dañoo soxla jàmm soxla liggéey pour lan ngeen di ubbi seen gémmiñ ñi di wax chaque jour gaa ngi tëral affaire yi pareeguñ sax ngeen di génne di ratatati Cheikh Yérim Seck moom raar na te kuñ ci kepp ci ruq nag boo génnee mbig ngay def kuñ ci kepp ci ruq xamal ne nag li nga nekkee nekkul yoon boo génnee coccu ngay def yow nag nga ne yow yaa ci am fit quoi yaa ci amul jom acca continuer ci noonu dégg continuer si loolu ba xam ndax yow dañ ci am ndam wala doo ci am ndam gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf